قال موسى الكليم قادم القديم نويت في الليلة من كث رجب نيل الرضا من القديم ذي العجب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. ala yaati ba tawraabin li tuuba sa pàkku bi ndax ci Makka la am Madina biti bi buqaaxi tuuba taaba turbun ci réewi Kajoor réewi Bawal wa Siina turaabu dariya Ahmadu Bamba turbun kuraayo wer ku naan sa xol di diina waman yalxat turaabu ala quburin ñu jéggal ñooñu tuuba xol ya teena waman zaara dariya yanaalu hazzan ku man na ko def ku lottu nga fas ko yéene ke anna dariqahu wa dariya maahin ni jëm ak takk ndeeram lii niroona tahuffu ala hawalayha unaasun di raj-raj loo ni xër yooyu bàq tooy na diya adarihahu lima tajalla tuxal na bugal ye foofee ñëpp reen ka anna diyaha buqaati ardi tuuba dafay suufas baqixu bërëb ya leer na waya hajabin li turbin xat tawaarat yaram woo xam ne kenn dina ruuge deena waya saadan li arwahin dafina ci suufas réewi tuuba bis bu deena waya fawzal muqimi bi ardi tuuba di xëy di ziyaara qabru ba faw noona waya doon fi sabahin aw mashaa'in kuraayo suusa boy dee tabbi janna laqad aqsamtu bil laylil muhalla ziyaara ji kook ziyaara ji kee niroona waman lam yastati' minna bi hajjin na dem Tuuba te am pas-pas dëppoona ajabtu li nuuri qabri damma jisma maqaamaam ak faqut buy xaw soreena farawdatuhu fadailuha li jaa'in amul ci bërëb budul Makka ak Madina fa Tuuba summa Tuuba summa Tuuba ñaan na ña fay ziyaara ji te di aw ci sunna fa waylun summa waylun summa waylun ñaal na ku weddi waajuy woote diina ganitu bi sar rawdatihi wujuba mu doy mag xaj ndegam buur yàlla soob na wajurhatu hayni rahmatihi sifaun ndoxum zamzam la doyloo naa ko doy na sajaayawa anil aqlaami kallat jikko yénnen la lamboo loolu wóor na salaatullahi maqad taaba turbun ñaal na ka boole waa Makka ak Madina allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa sallama tasliman barke borom